siwaam bi Cheikh Mouhamadul Mountakha donte jamono ji am na nu mu tëddee ndax li xew ci réew mi adduna bi ñun ñëpp noo ko mas a xam muy wopp joo xamante ni nii dugg na fi agsi na ci biir réew mi gis nañ ni réew yi ci adduna bi te ëpp doole ñëpp seenu dënn ngi ci suuf jaaxle nañ ndax xamuñu lu koy faj gisaguñ dara lu koy arrêté lu dul saañal sa gémmiñ raxasal say loxo toogal foofu la ci yemagul tax na sëñ bi joxe ndigal ci ni nañ ko màggal waaye nañu ko méngale ak ni jamono ji tëdd loolu itam toujours day wax nit ñi ni leen sér bi moom kenn lalu ko ñambaas wala ñu teppi waaye sér bi kenn lalu ndax sëñ Mountakha li mu wax mooy loolu yi ñu ci doon def nañ ko yokk te mooy jàng alxuraan jàng xasida istighfar salaatu ala nabi loolu waxtu wu ci ne wala bal na kon loolu itam fi mu ne def ni delloowaat ci ni ki doon nas bis bi sóoraale woon na adduna aku doxinam mboolem lu loo xamante ni nii bu ko ci boole woon bu adduna dikkee ku melokaanam loolu du mën a dem loolu seppi woon na ko sóoraale woon na ko bu baax a baax ndax lii mu wax ni moom lañ ciy def moom bu ñu toogoon ba timis Sëñ Mountakha wax ci rajo jumaa ji ni dugg leen seen biir yi néeg bu duggee suñ biir yi néeg mën ko dara du ca wàññi kon sóoraale woon na ko loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax moo tax mu joxe ndigal ci nañu xoolaat defe ni mooy ñambaas bi ñu ci defoon di baas woo jàngkat di ci jaxasoo nit ñi ak ñooxonte bi ci lay tasaaroo loolu jamono laaju ko nan ko dindi ba jamono laaj loolu amul benn gravité bu ci nekk ñu gis ni itam ni mat a bàyyi xel mooy waxtu wu ci nekk seytaane mbir mu baax mu ne dana ko jéem a xajamal ba tax na bu ñu ne màggale seeni kër ak ku ne na ko defee fam ne mu indi coow lu dul jeex te loolu lépp ñàkk jëfandikoo xel ak ñàkk analyser rek moo tax genn màggal gu fi musa aw goo xam ne nit ñi màggalewuñ seeni kër amul ñoo yori responsabilité ñooy daje ci penc ma waaye kenn ku ne sax njaboot nga bàyyi sa kër ñuy togg ko yekk di berdel say gan kon màggali ci biir kër yi lañ ko daan màggale ku ne itam fa nga nekk nga ko daan defee benn màggal guñ fi màggal goo xamante ni waa dëkk bépp dañoo wàbbiku boole kon yaag jigéen ñi takk seen i baas bàyyi fa dëkk kese ñu màggal si musta am ci àdduna amul benn woote bi lislaam bu loolu musal amul ñenn yi ñëw mooy ña mën a ñëw ña mënta ñëw des fa ña mënta ñëw la ñuy def suñu borom dana leen ca fay inna allaha la yudi'u ajral muhsinina waaye toujours saytaane daf ñuy jaxase ci ak ñàkk xam dinu dugal ci yoo xamante ni dara amul ci njëriñ moo tax faw ñuy déglu ñi nga xamante ni ñoo nu gën a xam te mooy sëriñ bi moo nu gën a xam suñu bopp te gën noo xam ni suñu njëriñ nekk ndax wopp ji bi mu ne sarax ci biir réew mi ñaari kaa ñett Sëñ Mountakha yëkkati ñaar téeméeri million teg ci kaw taabal xamoon na fi wopp ji jëm ndax ñaari kaa ñetti kaa ñaar téeméeri million xamoon na fi wopp ji jëm jël Touba ca kanam impliqué leen ni leen léegi nañ ci dugal seen loxo ci yor malade di jël ndogo yi Baay Faal yi indi ci biir koor gi di leen ko yónnee kon am na taxawaay bañ ne raxasu leen muy raxasu bañ ne nañ takk masque muy takk masque bañ ne nañ laal sel muy laal sel loolu lépp day xamal nit ñi ni leen sunnatullahi fil xalq dara mënu ko soppi jotiwut ak baatin dara jotiwut ak cërub Sëñ Tuubaa bi dara jotiwut dara ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne atawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man dawafa an xaali fala yarfa an sunnati da ngay wakkilu ci yàlla ba pare di def sabab yi takk masque taxut a mucc waaye suñu borom mën na caa jaarale sa mucc raxasu taxut a mucc waaye suñu borom mën na caa jaarale sa mucc moytu itam taxut a mucc waaye suñu borom taxut a mucc ndax dara mën tam lu dul di soob suñu borom rek koy am moo tax liñ la sant da nga koy def Cheikh Ibra Fall daan wax ni lamb taxut a daj waaye daj a ngi ci loxoy kii làmb nag waaye lamb taxut a daj waaye daj mi ngi ci loxoy kii làmb moo tax bu ne def leen rek noonu li ci suñu waru gat mooy def lay xew ca gannaaw def ko loolu suñu yoon nekku ci yàlla noppi na waaye nit ñi dañuy jaawale dañ jàpp ni takk masque ñàkk gëm yàlla la wala raxasu ñàkk déedéet day tëralinu suñu borom boo xamante ni dara du ko soppi ndax yàlla li mu wax du dañ li muy def itam dara du ko soppi ma ne bu doon loolu rek jërul wut mbubb yàlla bi mu fi indi solo lu dara noonu rek la ñu jël sànni ci bi waaye da nga gis ni kon dama war a wuti loolu lu teewoon nga ni ma yàlla bind lay ci lay continuer bi mu la fi indi solo loolu dara daa xëy rek sànni la noonu ci biti nga ñëw mais da nga wuti dara loo sawi la loolu mooy asbaab bi faaw ñu di ko def bàyyi ko xel bu baax a baax